màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal bismillahi irrahmani irrahim wa man aqarra bilwujubi wamtana min ficliha wala lahu cudrun yaqa fa innahu muwaxarun xatta yaji waqtu salaati li xabulin qad ruji tumata yumaru biha aw tabqa min addaruri rakcatun wa yabqa min gayri ma fatihatin wala ictidaal li ajli sawni damihi bila nakaal fa in aba qatalahu dul amri bissayfi xaddan doona qatli kufri walaw tanaddama wa qaala afcalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu wala yali salaatahu du fadli likay yakuna zaajiran lilmithli walqabru laa yutmasu bal yusannamu li annahu cinda shuyuuqi muslimu nassa bida alxukmi alimaamu alcawfi alayhi ridwaanu muniiri jawfi wa man aqarra ku saxal bil wujubi ca warga wamtanaa tamu terewu min ficliha ci defam wala lahu te déddi ko ñeel cudurun ngant yaqaacu bopp dana xew fa innahu naka moom muwaxarun ku ñuy yeexe la xatta yaji a ba dana dikk waqtu salaati waxtu julli ga li qabuulin ngir nangu qadru ji gog yaakaareef na ko tumata yuumaru topp def na ko digal biha ca julli ga aw tabqa ba dana des minat daruri ca daruri ja rakaatun ab rakka wa yabqa ta muy des min gayri ma fatihatin ci ludul fatiha wala i'tidaalin du caagane yamoo li ajli sawni damihi ngir ñoŋal dareetam bila nakaalin ci lu dul mettital fa in aba ndem bañ na qatalahu kon ray ko dul amri borom ndigal bis sayfi ca jaasi ja xaddan rayub géten doona xatli kufri ci ludul rayub kéefër wa man aqarra ku saxal bil wujubi ca warga wamtanaa ta mu terewu min ficliha ci defam wala lahu te déddi ko ñeel cudurun ngant yaqaacu bopp dana xew fa innahu naka moom muwaxarun ku ñuy yeexe la xatta yaji a ba dana dikk waqtu salaati waxtu julli ga li xabuulin ngir nangu qadru ji gog yaakaareef nañ ko tumata yuumaru topp def na ko digal biha ca julli ga aw tabqa ba dana des minat daruri ca daruri ja rakaatun
ab rakka wa yabqa te muy des min gayri ma fatihatin ci lu dul fatiha wala i'tidaalin du caagane yamoo li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam bila nakaalin ci lu dul mettital fa in aba ndem bañ na qatalahu kon rey ko dul amri borom ndigal bis sayfi ca jaasi ja xaddan rayub gétén doona xatli kufri ci lu dul rayub kéefar sëriñ bi nee na képp koo xam ne dafa bañ a julli waaye nangu na ni julli yàllaa ko santaane gëm na ko waaye nag da ko bañ a def te buñ seetee amul benn ngànt bu ko tee def moom daal benn mu woyefal diineem wala mu yarediku wala mu daal topp sagoom kooku duñ ko bàyyi noonu waaye dañ koy teg ay daan niñ koy def mooy ña nga xam ne ñoo yore attey lislaam foofa di njiit ya dañ koy julliloo su bañee ñu bàyyi ba waxtu julli jot ñu ni ko jullil di ko ci soññ ngir rekk bëgg mu julli bu bañee nag ñu bàyyi waxtu woowu ba muy bëgg a jeex nga xam ne muxtaar ma jeex na daruri ja ñëw ba des tuuti ba des loo xam ne boo ko doon xool ab rakk bu woyof lay doon benn rakk bu woyof nga xam ne rakka boo ko doon chronomètre ñu daan ne 2 minutes mooy rakka wala 3 minutes kon lee minute ak 30 secondes lay nekk maanaam daal diggante bu gàtt bu ñëwee ba heure boobu nag ñu ne ko jullil bu bañee ñu rey ko ki koy rey nag mooy ki nga xam ne moom la charia digal ka jiite jullit ña foofa yore àtte digal ko mu rey ko kooku moo koy rey waaye du def kuñ jot rek mu rey ko ndax charia dafa am ay règle am ñu ko war a def taxawe ñu ngi koy rey nag ci jaasi charia nga xam ne bu ñu ko reyee dañ naan kon yoon moo ko rey yoonu lislaam rey boobu ñu ko rey nag duñ ko tuddee reyub yéefar nga xam ne dañ naan yéefar lañ rey déedéet dañ naan ab jullit lañ rey waaye dañ koo yar dañ koo teg ay daan ngir rek boo ëllëgee keneen bañ koo def loolu lañ ci jublu bu fekkee biñ koy bëgg a rey dafa dellu ginnaaw daan ne danaa julli googu du ko ci génne ndax mën nañ koo bàyyi ëllëg mu defaat ko wala mu dem ci beneen dëkk defaat ko waaye bu nee maa ngi julli nii fi saasi kon dañ koy bàyyi duñ ko sañ a rey waaw wala mu jékki-jékki kàbbar duñ ko sañ a rey wala mu ni maa ngi julli nii xam nga maa ngi julli bokkut ak danaa julli bu nee danaa julli moom doo tax ñu bàyyi ko dañuy continuer lañ bëgg a def rey ko mu jeex tàggale bopp ak baat ba bu nee nag maa ngi julli nii bàyyi leen ma ñu bàyyi ko mu daal di julli bu ko defee ñu seetaan ko nag bu waneen waxtu ñëwee bu jullee baax na bu jullu dañu defaat nañ defoon rek kooku nag du bokk ak ki njëkkoon a jàng waxoon nañ ne leen dañ koy xaar 3 fan ndax kooku moom mooy ki nga xam ne nanguwul julli ne julli am na ba bëgg koo def kii nag nangu na ne julli am na moom kon kii ab jullit lañ koy jàppe moo tax sëriñ bi teg ci ne walaw tana dama doonte réccu na wa qaala mu wax afaalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fa laysa yuqbalu deefu ko nangu walaw tanaddama doonte réccu na wa qaala mu wax afaalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fa laysa yuqbalu deefu ko nangu mooy li ma doon wax sànq buñ demee ba koy bëgg a faat mu gis jeesi ji tiit ragal alku gi mu ragal alku gi mu nar def mu ragal ko daan ne boo leen ma bàyyee dinaa julli
bu dee fa saasalee nangoo julli moom dañ koy bàyyi waaye bu dee nag danaa julli kese kese déedéet dañuy continuer loola duñ ko nangu. wala yel yi te du méngoo salaatahu ak julleem du fadlin boroom ngëneel li kay yakuuna ngir na nekk zaajiran di aji jàjji lil misli ñeel moroom ja. wala yali te du méngoo salaatahu ak julleem du fadlin boroom ngëneel li kay yakuuna ngir na nekk zaajiran di aji jàjji lil misli ñeel moroom ja. nee na buñ ko rayee nag ba noppi danañ ko defal li ñuy defal jullit ñi danañ ko sang danañ ko sàng danañ ko jullee danañ ko suul ci jullit ñi waaye nag ci koy taxawu du doon ku ràññiku ci mbaax lu mel ne ilimaane dëkk ba déedéet dañuy jël keneen rek benn waay rek mu jullee ko ndax liñ ci bëgg mooy ku ko fekkee danaan kii de lim def duma ko def ndax man kon bu ma faatoo dañ may woyofal samay mbir waaye nag la ca des lépp moom dañ koy nuróoleeg ab jullit. wal xabru bàmmeel ba laa yutumasu deefu ko mërmëral bal li fi ne yusannamu dañ koy jégéñal li annahu ngir naka moom inda suyuuxi fa sëriñ sa muslimun ab jullit la. nassa yaxal na bidal xukmi bile atte al imaamul awfi imaamul awfi alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanu muniiri jëw fii ngërëmul aji leeral sama dënn. wal xabru bàmmeel ba laa yutumasu deefu ko mërmëral bal li fi ne yusannamu dees koy jégéñal li annahu ngir naka moom ànda suyuuqi fa sëriñ sa muslimun ab jullit la. nassa yaxal na bidal xukmi bile atte al imaamul awfi imaamul awfi alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanu muniiri jëw fii ngërëmul aji leeral sama dënn. sëriñ bi nee na kooku nag buñ koy suul dañ koy suule ni ñuy suule jullit ñi bàmmeel bi dañ koy jal waaye duñ ko maasale mërmëral mooy maasale jégéñal nag mooy nga jal ko jal boo xam ne digg jal bi mooy gën a kawe ñaari pegg yi mooy gën a wàcc loolu mooy tasniim mooy jégéñal ndax moom dañ ko jàppe muy ab jullit wuuteeg kañ njëkkoon a jàng kooku moom ab yéefar lañ ko jàppe. kii alal jim fi bàyyi ay njabootam dañ koy doon comme ñëpp. àtte bii nag sëriñ bi nee na ki ko bind mooy al imaamul awfi ndax sëriñ bi téereb imaamul awfi lay way moo tax muy sàmmonteeg teggin di delloo wax ji ci moom waaye mazhabu imaam Malik ci boppam li ciy muxtamat mooy liñ sukkandikoo mooy wax ji waaye sëriñ bi day def képp ku muy taalif sa téere rek ci yow lay delloo ndax rek sàmmonte ki teggin waaye du la jël di dem di xoolaat keneen moo tax nga gis yenn saa yi téereem yi faratay njàpp yii da koy def limub juróom-ñaar yee mu def ko limub juróom-ñett la ko waral mooy kami taalifaat ab téereem rek kooku lay topp lam waxoon indiwaat ko rek waaye la gën a wér moom lu mu xam la lu muy jàngale la. sëriñ bi nag ñaanal alimaamul awfi ne maa ngi koy ñaanal yàlla sunu borom mi nga xam ne moo leeral sama xol yàlla na ko defal ngërëmam. kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat incha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.
الله